asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki auditeurs yi mbokki auditrices yi ni nu baaxoo di ko defee rek ayu bés bu jot si waxtu wi dellu siwaat nañu fas yéene ànd ak yéen si seen émission société ki leen koy defal di seen xarit Chérif Edouard Aïdara feggoog ay invité mu bokk si sëñ Baye Ousmane Sow feggoog xaritam doomu ndeyam sëñ Cheikh Sougou waaye it nu jàkkaarloog seen jigéen Aminata Niass mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm si ànd bi ngeen di ànd ak ñun si seen émission bi ngeen safoo di société tey nag nu fas yéene waxtaane rek li ñuy séentu nga xam ni yaakaar naa ni ñaari fan rek moo si des incha allah nu egg si muy tabaski 2020 fii si Sénégal waaye it si àdduna bi yëpp fépp foo xam ni jullit ma nga fa muy mbégte mu rëy si nu tasewaat ak yéen di leen xamal ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite si partenariat mu lëkkaloog sunu Kër FM di la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles mbokk yi nuyoo Bangok. waaye nag damay joxit samay gan nu nuyoo bu nu nuyoo rek nu daal di xuus si waxtaan wi kon nag damay wàññeeku rek jàkkaarloog sëñ Baye Ousmane Sow mbokki auditeurs yaa ngi nuy déglu si waxtu wi loo leen di nuyoo sëñ Baye Ousmane kàddu gàngoog. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي di leen nuyu di leen ziar di leen baal wax di leen baal àq Chérif Aïdara ñu ngi lay ziar bu baax di la nuyu en tant que animateur ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ak sa xam-xam bu rafet di dellu di ziar sama xaritu bopp Serigne Cheikh Sougou ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di dellu di nuyuwaat suñu beneen collègue muy soxna Aminata Niass bu jàkkaarloog taabal ji di ko ziar di ko nuyu di ko ñaanal yàlla jàmm yàlla wéral cëram defal ko xéwal bu yaatu di nuyu nag waa Cap Sénégal képp njiit li di Abdoulaye Fall di nuyu ñëpp nag di ñëw ci suñu benn émission bu ñu naan société di ànd ak moom ci sunu Kër FM di ñaan yàlla defal jàmm yàlla defal tawfiq yàlla defal taysir bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam liñ fi nar a waxtaan yàlla na am njëriñ yàlla nañ ko jëriñoo bi jaay Muhammad rasulullah jërë ngeen jëf naa ñëwaat ci antenne bi incha allah. jërëjëf sëñ Baye Ousmane Sow rafet na di la sant di la gërëm si dalal bi nu la dalal wuy si bi nga nu wuy si jërëjëf Sow waaye nag léegi damay jox rek soxna Aminata Niass auditeur ak auditrice su Cap Sénégal Natangué mi lëkkaloog sunu Kër FM ñu ngi nuy déglu si waxtu wi xanaa rek ma bàyyi la nga nuyoog ñoom soxna si kàddu gàngoog. a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim laa hawla wa laa quwwata illaa billaahi al-aziim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu Cap Sénégal Natangué man la Aminata Niass may dugg si biir kër gi nag di leen nuyu di leen ziyaare di dugg si biir émission bi commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim di ñaan yàlla gënante bi yàlla yeggaleel ñu ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di nuyu nag Chérif Alwalid maa ngi lay nuyu bu baax di leen ziyaare di nuyu Ousmane Sow sëñ Ousmane maa ngi lay nuyu di leen ziyaare di nuyu waa Cap Sénégal yëpp di nuyu nag suñu président Abdoulaye Fall ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare di nuyu panel bi ñëpp macha allah jërëjëf Aïdara. jërëjëf soxna Aminata Niass rafet na sëñ Cheikh Sougou sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu lan ngay nuyoo samay auditeur kàddu gàngoog. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. sunu Kër FM ñu leen ziar bu baax di jégalu rek di balu àq imam Ousmane Sow maa ngi laa ziara soxna Aminata Niass maa ngi laa ziara Chérif Alwalid maa ngi laa ziara di tàmbali ci turu yàlla
bismillahi rahmaani rahim ñu jeexal ko it ci alhamdulillahi rabbil alamin lépp luñ fi dégg rek yàlla na nekk njariñu réew ñëpp ñoo ngi ziar ñëpp di yëgal ñëpp di bal ñëpp. jërëjëf sëñ Cheikh Sougou mbokki auditeurs yi mbokki auditrices yi ñu leen di fàttali rek ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite di un parti en construction di yëngatu si lépp lu soxal doomu aadama rawatina lu koy jëmale kanam waaye luy jëmale Sénégal kanam luy jëmale sax nag Afrique kanam Cap Sénégal Natangué di yëngatu si càmm gi mbay mi napp gi santé éducation ak justice lëkkaloo si partenariat ak sunu Kër FM yéen a ngi seen émission société duma def nag lu dul walbatiku rek jàkkaarloog sëñ Baye Ousmane waa sëñ Baye Ousmane lan mooy tabaski lu waral tabaski moom sunu lam farata la sëñ Baye Ousmane kàddu gaangoog. barakallahu fiika ya Chérif alhamdulillah tabaski de sunna la ndax yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni da ko doon sante yàlla bu demee di ko sante yàlla far mu doon sunna ci ñun nag jullit yépp nag doon sunna ci ñoom bépp julli sunna la ci yow soo ko mënee waaw soo ko mënee sunna la ci yow soo ko mënul nag wàcc da la ndax yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mos naa rey ñaari xar benn bi mu yéene ko jabootam benn bi mu yéene ko xeetam bépp année bi nga xam ne ñëw na te borom te jullit bi amul tabaski xamal ne bokk na ci yéene boobu da koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene woon kon donc tabaski noonu la demee ñu bàyyi ci xel ni sunna la waaye sunna mu akkada la ku ko am daal ak koo mënti doon ak loo ak sexe boo mën a doon dangaa war a tabaski waaw soo ko mënul nag wala soo ko amul nag amoo ko di ñëwaat ci incha allah. jërëjëf sëñ Baye Ousmane leer na nañ tegal baaraam foofu rek incha allah ñoo ngi dellu si waaye nag damay walbatiku si soxna Aminata Niass waa soxna si maa ngi lay nuyuwaat soxna si ñoo ngi dëlmal mbir mu am solo si lislaam di fet gu mag a mag a mag si lislaam waa soxna si feet gi de dama yaakaar ni jaamu yàllaa ngi si waaw sunu mbokk soxna yi ak ñi nga xam ni vraiment dañu ko def bésu yàq di si def lu nu munul di si jéem lu nu munul ba ay bor ak yeneen di leen si topp di leen sonal ëllëg waaye yow ñooñu boo doon waxtaan ak ñoom soxna si lan nga leen di digal lan nga leen di conseiller si bés bi soxna Aminata Niass kàddu gaangook. waaw Chérif li nga wax day dëgg la dëgg bu wér péng la waaye suñu mbokk jigéen ñi ñoom itamit dañoo doy waar trop ci ñi ma ko ñemee wax parce que àddina bi soppeeku na te nit ki dangay def loo mën wax loo mën bu tëddee nelaw sa ginnaaw bandang mais bu fekkente ne yow benn bés teg la benn bés kese yow à partir de 7 heures rek lépp jax à partir de 6 heures yëpp jeex kon dama leen di ñaax ñu bañ a jël alalu jàmbur boru jàmbur ñu réglé yem ci li leen yàlla yemale man de su doon man noonu laay def bàyyi gaspillage bi waaw bàyyi gaspillage bi yemale seen bëgg-bëgg man de wax dëgg yàlla man li may def rek moom laa leen di wax su doon sama sago daal noonu la ñuy def waaw parce que dara jaru fi dara di def loo mënul bu subaa ay bor di la topp yaa ngi dégg ngay réccu loolu dara jaru ko fi waaw. jërëjëf soxna Aminata Niass di def loo xam ni mënuloo ko bu ëllëgee
coono topp la si nga yenu si ni ma koy waxee rek yan boo xam ni di nga bëgg ku la yenni te doo ko gis jërëjëf Niass kon nag sëñ Cheikh Sougou sëñ Cheikh maa ngi lay nuyuwaat sëñ Cheikh tabaskee ngoog am na borom kër yoo xam ne rek nag buñ leen ërtalee soxna yi dinañu def ba def lu nu mënut ma yaakaaroon nag ni bés bi donte kon feet gu rëy la si diine si lislaam waaye nag bésu jaamu yàlla la it ndax lu yàlla santaane la waaye yàq gin siy gis dem nag ba dootu na si àndateeg sago sëñ Cheikh Sougou yow it bu ma la doon laaj boo amoon conseil boo xam ne di nga ko joxe borom kër yi sëñ Cheikh loo leen di conseiller ana lan nga leen di digal sëñ Sougou kàddu gaangook. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala barakaatu. Chérif di delluwaat rek di nuyuwaat comme lii bis la te bis boo gis rek day lebal bis mbaa muy fay bis am na ci loo xam ne mi waru ko jar ndax dégg naa ki nga xam ne moom moo waral ñuy def lii rey na ñaari xar benn bi pour moom ak njabootam benn bi pour umma bi yaakaar naa comme li nga xam moom moo ñu gàllankoor ni malade mi nga xam moom moo ñu gàllankoor te xamuñu kañ gan gi kañ lay dem yaakaar naa nga toog waxtaan ak kër gi am na ki solo waxtaan ak kër gi mooy nga wax ak ñoom ñeen démb day la ñu mënoon day doy na waar rawatina li nga xam moom moo ñu gën a si di feebar bi kon li ma gën a mën a wax daal mooy yow soxna si noo xalaatee te ñu doxalee ko bis bi moom bu la waxee xalaatam ba pare su fekkee njaboot gi xaw nañu doon mag nga waxtaan ak ñoom ñoom ñëpp ñu génne seen xalaat léegi nag xalaat yooyu nag yëpp ngeen génne ko nag teg ko ngeen kon nag comme seen yaay wax na nii taaw bi tamit wax na lii kon nañu jël xalaatu taaw bi ak xalaatu seen yaay ñu jëfee ko yaakaar naa ni jamono ji fi ñu toll tembe nii man Chérif Imam Ousmane soxna Aminata Niass dama yaakaar ni jamono yi ñu toll nii kër dëgg moo ko lal rawatina waxtu bi ñu jëm nag jarul ngaayoo tayal njaboot gi waxtaan ak ñoom ku nekk nga responsabiliser ko Chérif Alwalid lii laa la mën a wax ba ñu jógaat ba ci kanam jërëjëf. jërëjëf sëñ Cheikh wax ci am na solo te defe naa ni dëgg ko lal jërëjëf Sougou ma yëgal nag mbokki auditeurs yi ak mbokki auditrices yi ne am nañu gan gu egg si studio bi muy soxna Fatou Laye soxna Fatou Laye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaan rek nga nuyoon teeg sunu mbokki auditeurs yi ak sunu mbokki auditrices yi soo paree nag soxna Fatou Laye li ma lay laaj yow mooy ndax tabaski di feet gu rëy nag si l'islam di bésu jaamu yàlla it est-ce que jar na taxaw sa jëkkër xeeb wërsëgam ba indi coow sa kër ga ba sax nag naan yaa ngi jël sa bagage yaa ngi fay ndax xeeb sa wërsëgu jëkkër boo paree nga dugal ma foofu soxna Fatou Laye ma jox la nga nuyoog auditeurs yi. asalaamualeykum Chérif Alwalid maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la remercier waat bu baax a baax ci invitation bi ci sunu kër FM lëkkaloo ak Cap Sénégal naataange maa ngi nuyu Cap Sénégal naataange bi yëpp di nuyu aussi ñi ma bokkal plateau bi di imam Sougou ak imam Ousmane maa ngi leen di nuyu bu baax ak soxna Aminata maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar yéen tamit di jéggalu xam nga circulation bi rek léegi ni mu mel Cheikh bi war nga ci waxtaan tamit ci circulation bi am ci Sénégal ci moment bi ñu toll. waaw di nuyu ñëpp daal di nuyu aussi les fidèles auditeurs yeeg fidèles auditrices yi di leen wax ni kontaan ci yéen ci li ngeen ñiy déglu bu baax a baax. waaw Cheikh Alwalid wax nga dëgg temps yi moom kër yi xaw na yëngu ndax tabaski dafay feetu mbégte feetu bànneex feet bu nga xamante ni ñëpp dañu war a kontaan vraiment feet ba nga xamante ni benn jullit warul a mer waaw waaye bu fekkee ne nag da nga ci boole leneen lu ci bokkul nag
bu boobaa nag tooñ nga sa bopp tooñ nga say mbokk tooñ nga yàlla suñu borom mi ko santaane. Tabaski dafay nekk la nga xamante ni mbégte la ci njaboot gi mbégte la ci borom kër mbégte la ci soxna si donc borom kër gi bu amee la mu am jox la ko économiser rek xam ni noonu la poche am toll ba nga cee duggit noonu nga ko gisee woon. donc tabaski jarul xeex jarul xuloo jarul fay jarul jël say bagage nga dem déedéet yàlla santaanew ko noonu de la nga am boo amee 100 francs jëndal njëgu 100 francs boo amee 1000 francs defal njëgu 1000 francs waaw loolu nag ca yar ba la doon ndax njaboot gi boo leen yaroon bu yàgg sa soxna tamit xam sa biir xam sa biti gëw ma ne aussi xuloo dina am ndax soxna si bu xamee li nga antan rek wallahi du ngeen jote waaye dafa am góor ña nga xamante ni nag ndëbbutu bi day bari ba bu bis ba jotee dangay daal di xaw a jaxasoo loolu rek mooy indi problème bi mais soxna yi compréhensive nañ wax dëgg yàlla xanaa di ñaan yàlla suñu borom rek yàlla jàppale ñu jarul fay de jarul xuloo jarul dara soxna yi loolu jarul fay jarul xuloo jarul dara ndax benn jour la jouru mbégte la jouru bànneex la xanaa ñu dimbalante rek jàppalante loolu rek mooy wax ji Chérif Allo it maa ngi lay nuyuwaat bu baax di leen ziar di jéggaluwaat bu wér a wér. jërëjëf soxna Fatou Laye rafet na. mbokk yi ma leen di fàttali rek ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite muy un parti en construction di yëngatu nag si lépp lu soxal doomu aadama lépp lu koy jëmale kanam mais rawatina luy jëmale suñu réew Sénégal kanam waaye nag sax luy jëmale suñu continent Afrique sa kanam. Cap Sénégal Natangué di yëngatu si càmm gi mbay mi napp gi santé faju wér-wérle di yëngatu si éducation. sàkku xam-xam joxe xam-xam jàng-jàngale noonu la yëngatoo aussi si justice jubal jubbanti Cap Sénégal Natangué lëkkaloog suñu Kër FM la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles yéen a ngi si seen émission société mbokk yi damay daal di delluwaat rek si sëñ Baye Ousmane de am na fu nu tegoon baaraam waaye damay dellu si nag laaj la sëñ Baye Ousmane tabaski kan la war. xam naa su ma la ko waxee di nga ma ni ki ko mën waaye jëmuma foofu moom góor la waram jigéen la war ki majeur la war wala ki am soxna la war wala ki am borom kër la war foofu laay egsi sëñ Baye Ousmane tabaski kan la war. barakallahu fiik tabaski muskalax la war muskalax bi nga xam ne yor na mën na ko. yor lu mu tabaskee muy góor muy jigéen ñaari kii yooyu ñaam góor ak jigéen mag ak ndaw kon nag góor ak jigéen ku mën war na la waaw ku mën rek war na la góor ak jigéen ku mën war na la aajuwul ci am soxna aajuwul ci am jëkkër aajuwul ci kenn li fi mu tegu mooy que mën ko tegu doon muskallaf waaw soo ko mënee daal war na la soo ko mënul nag waru la waaw kente ni loolu mooy sa laaj macha allah ndax jigéen ñi dinaa as si foofu tuuti rek ma laa xaale ci jigéen ñi dafa am lu ñuy fàtte nañ ni bi leen di ku góor ki di jël seen kër baay di leen yóbbu këram dañoo fàtte ni signature tabaski ne wu ci woon doon signé wuñu woon dara lu dul sëy jaamu yàlla ànd jaamu yàlla loolu lañ signé woon waaye turu tabaski boobu ba tax ñuy jël seeni bagage aka mer aka xeeb loolu bokkuñu ci signature ba waaw ndax tudduñu ko fa kon nag loolu lépp it ànd ak loolu lépp nag maanaam ngeen baal ma nag yéen jigéen ñi dama leen tooñ rek waaye ñàkk xam rek la ndax soo xamee sa diine rek doo sonn ndax gis naa ni ñu bari ñoo xam seen diine jàng ko dañuy waar sax seeni jëkkër ci loola waaw ndax yàlla dafa ne kulu washrabu wala tusrifu kon donc lekk leen ngeen naan bu leen yàq waaw kon donc loolu wax dëgg yàlla jigéen ñi war nañoo jàppale seeni jëkkër jàppale seeni doom jàppale seeni rakk jàppale seeni mag ba nga xam ne su bis bi jotee day yomb lool neex lool macha allah. jërëjëf sëñ Baye Ousmane jàppalante ba nga xam ne bis bi bu jotee day yomb lool neex lool ak rafet jërëjëf Sow xanaa soxna Aminta Niass dégg nga li sëñ Baye Ousmane wax de ah defe naa ni
li si ëpp solo nee na ba ñuy signé contrat ba sa sëy ba kenn dugalu si woon tabaski donc bu dikkee defe naa ni lu borom kër gi mën rek kenn waru ko xeebal waaye nag góorgóorlu ba am lu mu indi ngir bëgg a def sunna su am solo soosu nga ñëw naan ko sa xar mi nga fi indi rey mu dee reyul mu dee la topp si ay noppam di wax ba nga xam ne dootul ànd sax ak sago nag au lieu mbir ma nekk feet si moom coono lay nekk day fàtte sax ni jaamu yàlla la ndax loolu jaadu na soxna Aminta Niass yow laa koy laaj di la laaj nag foofu loo si wax sunu mbokku jigéen ñi kàddu gaa ngoog. waaw asalaamaaleykum may ñëwaat rek ci biir kër gi Chérif dégg naa laaj bi may nuyu Fadlaay sama mbokk moom maa ngi lay nuyu di leen ziyaare Chérif man maa ngi ànd ak sëñ Ousmane moom laa àndal parce que li mu wax lool moom laa àndal vraiment parce que tamit sama mbokk jigéen ñi mooy li ma wax rek dañoo xaw a doy waar te ñu ma ko mun a wax ndax nit ki xamuloo fan la jëlee xamuloo nan la def ba am bu ñëwee indil la même bu dee mbote nekk jërëjëf remercier ko bu ko xeebal daraam nga toog jàppale ko te yàlla tax dana xam ne dangay sëy te sëy dangay mottali gunde rek la dégg nga man daal loolu laa ci xam mais jigéen ñi daal dañoo doy waar daal am na ci ñi ci doy waar ñoo xam ne duñu xalaat nañu sëy toog liggéeyal seen njaboot alalu àddina du dara alalu boo jàppee nit ndax alal dinga ko bàyyi ndax alal te dara jaru ko fi loo xam ne lii ay seconde rek la dara jaru fi dara waaw man daal maa ngi leen di ñaax daal nañu muñ te góorgóorlu te jàppale seeni borom kër luñ leen indil nañ ko jël rawatina nag feebar bu metti bii nekk ci biir dëkk bi mbas mi nga bëgg a teg sa jëkkër beneen coono franchement parler kuy def loolu man vraiment damay yaakaar ne ànduñu ak seen xel di leen ñaax nag di leen naan nañu góorgóorlu ñu muñal suñu jëkkër yi di xam ne jamono bu njëkk ba ak jamono bii ute na léegi dara neexatul toog muñ rek muñal say njaboot yàlla baax na loo amul ci sa jëkkër dinga ko am ci sa ay njaboot waaw man daal loolu laa am lu ciy wax rawatina nag xale yi jigéen ñi nga xam ne amaguñu jëkkër alalu àddina fëkk leen bëgg-bëgg àddina fëkk leen ba bu ñu amulee greffage dem wuti ko ci niñ ko mun a amee suñu amulee daal dem wuti ko moom daal mi ngi noonu rek ak jamono ji naqari ji ñun daal dañoo war a yar suñu ay njaboot yemale leen ñu yem ci li ñu am waaw nañu yem ci li ñu am bu ñu amul nañu toog muñ ndax yàlla jeexul Chérif loolu de laa wax ba ci kanam. jërëjëf soxna Aminata Niass def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw waaye nag ma wàññeeku rek nag jàkkaarloog sama xarit Cheikh Sougou sëñ Cheikh maa ngi lay nuyuwaat waaw sëñ Cheikh dégg nga li sëñ Baye Ousmane wax dégg nga li soxna si Niass wax sëñ Baye Ousmane ndax bésu jaamu yàlla bu toll ni tabaski bésu feetu lislaam bu toll ni tabaski ndax wax dëgg yàlla jar naa def loo munul jar naa gàddu ay bor jar naa dugg si loo munul ba bu ëllëgee bu loolu weesoo nu taxaw di la toroxal si sa kanami nawle est-ce que loolu jar na ko sëñ Cheikh Sougou yow laa koy laaj nu lay déglu maag samay auditeur kàddu gàngook. asalaamaaleykum ma delluwaat di nuyuwaat rek Ajaratu Fatou Bintoulaye maa ngi laa ziar bu baax Chérif Al Walid dégg naa li nga wax su fekkee ne yàlla rek dëgg la bëgg léegi rek am na ku ma doon waxtaanal mu ni ma dafa amoon lu ma la waroon a jox ma ne ko waaw mu ni ma la ma yaakaaroon dama cee jotul kon bàyyi li nga xam ne loolu lañ ma joxoon pour kër gi ma fell ci jox la
ma ni ko boo ko defee duma ko gërëm te boo ko defee yàlla du ko gërëm te boo defee yonent bi du ko gërëm kon nañu bàyyi noonu wàkkirlu ci yàlla yàlla mën naa defar lépp ba lépp jàll. Chérif Al Walid kër dëgg moo koy lal rawatina 15 millions yàlla am kum la ci tànnal muy góor yàlla am kum la ci tànnal muy jigéen ngeen war a ànd jaamu yàlla te jaamu yàlla yombul jaamu yàlla neexul jaamu yàlla amul dara lu ci neex nga xool ëllëg coow am say mbokk gàddu la say mbokk ngàbb la doo ko fi jar dara jaru ko fi dafay jàll benn bis teewaat boo deful nag la nga ñàkkoon démb te ñu defal lu ko ëpp mën naa lim la Chérif dama ci xam daal mooy sunna la mais am na yoo xam daal jaru ko ba génn ci mbedd mi ñoo xamal la jaru ko kon Chérif maa ngi waxaat kàddu gi am na yoo xam daal jaru ko dara jarul ñaaw jërëjëf ba ci kanam incha allah. jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi dal na rafet na te wax ji am na njëriñ jërëjëf Sougou soxna Fatou Laye si yow laa jëm si soxna Fatou Laye dañuy wax góor ñi waaye jigéen ñi it kenn raw leen ñoom it bu nu toll si lu mel nii lépp lu nu gis mu jëm si wàllu tissu lépp lu jëm si wàllu takkaay wàllu leneen ak leneen dañu siy dugg ba si baat mu mel ni nag est-ce que bésu diine bu toll nii feetu lislaam gu toll nii jar na dugg si loo xam ne bu ëllëgee coow topp la si nu gis ni bari na lool sunu mbokk jigéen ñi lu mu leen di dal yow tey boo leen doon conseiller lan nga leen di conseiller soxna Fatou Laye kàddu gàngook. Chérif Al Walid xanaa di la jaajëfalate rek ndax question yi am na solo macha allah wax nga dëgg de suñu mbokk jigéen ñi moom xam naa je suis trop féministe waaye nag moom dañoo doy waar rek ni ko soxna Aminata waxee greffage romb la nga leb takkaay yi nga leb tissu bu rafet nga leb te yow amoo ci dara sa borom kër tamit poche am diisul wala nga nekk célibataire ba nga xamante ni sa yaay wala sa papa seen poche diisul donc day metti ci yow fii dara mettiwu fi yàlla li mu wax c'est très facile kenn ku ci nekk li nekk sa poche suñu borom xam na ko donc leneen loo ci def lu jaaduwul rek rëddal na la bàkkaar donc dañu doylu àdduna bi doylu moo ko yor lekkoo fi jour tabaski lekkoo fi loo lekkul woon soloo fi loo solul woon takkoo fi loo takkul woon sa bopp aussi la même chose donc nañu dallu te def li yàlla santaane nit ku baax day doylu man loolu laa leen di conseil bi mooy li nga am na yam ci nanga ko jëfee loo amuloo ko bu la influence yi topp bu la daara topp ba tax nga jël la nga xamante ni sa poche antanu ko ngir yàlla nañu def li jaadu mooy li nga am doyloo ko yàlla suñu borom loo amuloo ko bu ko sàcc bu ko wuti feneen waaw bu ko lebit ba ëllëg ci biir ñu lay topp leneen di la ci topp lu nga xamante ni ce n'est pas normal daal adduna bi dara mettu fi nañu doylu rek te yàlla tax man nag doylu doomu aadama lool rek laa koy conseiller mooy mu doylu tey muñ te yam ca la mu am Chérif Al Walid. jërëjëf soxna Fatou Laye yàlla na nu dégg sa conseil bi te topp ko mbokk yi ma fàttali leen yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite mu lëkkaloo si partenariat ak sunu Kër FM de la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles ku soxla nag Cap Sénégal Natangué lan ngay def 77 533 39 00 77 533 39 00 nga jokkoo Cap Sénégal Natangué noo ko bëggee nu mu la neexee waaye it ku soxla sunu Kër FM de la première radio panafricaine
di émettre depuis Los Angeles duggal Play Store nga télécharger sa application di am sa rajo di ko dégg ni nga ko bëggee ni mu la neexee mbokk yi yéen a ngi seen émission société li nu amoon si waxtu nag ñu ngi nuy signaler ni mi ngi si yoo waaj a jeex waaye nag damay dellu si waat rek si sëñ Baye Ousmane sëñ Baye Ousmane dafa am wax joo xam ni dañu koo dégg mu indi jeexi jaaxa nag si xelu sénégalais yu bari ndax dafa am de ku nu faral di dégg muy yëngatu si diine nu di ko dégg nag si jokkukaay yu bari moom dafa génn ni si tabaski kër gu nekk daal bu reyee benn xar rek daanaka wàcc na ña sa des sa kër ga yëpp maanaam kër gu nekk mën naa rey benn xar ña sa des ñëpp loolu yóbbaale leen donte kon ña fa nekk am nañu mën nañu seen poche diis na sax war nañoo mën a toog rek wekku si menn xar moom waaw ma di la laaj sëñ Baye Ousmane loolu ndax moom la lislaam wax wala yow loolu nan nga ko gisee yéen yi ngeen xam ne yàlla may na leen ngeen jàng diine ji xam si lu baree bari dañ leen di doyloo pour di si dégg seen kàddu si lu mel nii sëñ Baye Ousmane foofu laa bëgg nga duggal ma fa kàddu gaangoog sow. waaw Chérif su dee ñun ci suñu tënku daal ci ngir gi ñu tënku moom loolu du foofu du noonu tax dañoo sunnaal ci bépp jullit kon donc ndax li ko wedd rek mooy suñ la nee amoo droit course ngeen course nekk ci benn kër ngeen course jënd xar ngeen bokk tabaski amu leen tabaski kon donc li ñu tere la li ñu tere bokk la pour tabaski pour jënd tabaski ñu tabaski mu baax moo tax ñu war a individuellement tabaski waaw ndax ñaar yooyu dañoo wute ñun ñoo ci kër gi bokk ñun ay ñuy bokk ci kër gi def ci kër gi islam may ñu course jënd xar tabaski wala ñu jënd bay tabaski mu ngi tàmbalee ci nag ba jëm ci gëlëm kon donc ku nekk ñun koon dafa war a tabaski su ko mënee su ko amee waaw kon donc wax jee moo weddi bii te leelu wér la waaw loolu wér la am nga droit course jox sa yaay ngeen di course seen papa wala seen yaay wala seen kilifa mu tabaski waaye amu leen droit course seen biir yéen ngeen tabaski loolu wérut voilà loolu wérut. jërëjëf sëñ Baye Ousmane tontu bi leer na nañ defe naa ni auditeurs yeeg auditrices yi dégg nañ ko bu baax a baax te loolu mooy li wér jërëjëf Sow moo wàññeeku rek si soxna Aminata Niass waaw soxna Aminata Niass de bu du toll fii dañuy gis ay mbir yu doy waar itam nag da ngay gis ni dafa am jigéen ñi loo xam ni dañu koy sëfoo xaw ma dañ leen ko sëf lay mën a wax mooy loo xam ni wàllu aada la mbirum njëkk ya xaw ma ay tànku njëkkee yooyu xam naa yaa ma koy gën a xam ma bëggoon na nga duggal ma si foofu wax ma cër yooyu nuy génne te nga xam ne wax dëgg yàlla aada la yéen cër la nga tuddal ma leen te nga wax ma ndax kii tabaski soxna si moo ko sëfoo diggante mag ay njëkkee mag ay gorom wala dañ ko sëf mu nekk loo xam ne daal moom daal par force rek il faut mu def ko soxna Aminata Niass yow laa bëgg nga dugal ma si loolu. waa Chérif laaj bi ma laaj moom mën naa si tontu mooy tànk njëkkee yeeg wareefu njëkkee wareefu goro loolu moom kenn tegu ko kenn vraiment kenn tegu ko kenn mais dafa rafet rek nga war a joxe teranga pour sa ay njëkkee ki say goro waaw loolu la. man daal loolu laa ci xam dafa rafet su fekkee am nga ko nga joxe ko waaw mais kenn tegu ko kenn. jërëjëf soxna Aminata Niass gannaaw kenn tegu ko kenn waaye nag lu rafet lañ si jublu yaakaar naa ni aayul jërëjëf soxna si Niass waaye sëñ Cheikh Sougou si yow laa jëm si nag sëñ Cheikh Sougou bu nu tolloo si waxtu wi dafa am daal yu ñuy gis te di ko ñaawlu lool. ma bëgg na nga duggal ma si am noo yeddee ñi koy def waxtaan ak ñoom daal ba nu bàyyi lu mel noonu ma commencé si chauffeur yi
gis nañ ni bu waxtu wi tolloo fii muy ñiy daw si dëkk bi ak ñiy daw région dinañu gis daal vraiment dinañu yokk paas yi lool def pexe moo xam ni nag dinañu fexe ba mu diis lool si poche ñi nga xam ne ñooy jël oto yi waaye it noonu lañ koy gisee si tailleur yi ñoom it dinañu yéege seen loxo waaye it noonu lañ koy gisee si marché bi commerçant yi nekk si marché bi aussi dañuy gis ni dinañu yéege seen loxo si seen coobare bopp lu nu tegul fenn ma lay laaj sëñ Cheikh Sougou ñooñu boo leen doon yedd tey lan nga leen di wax sëñ Cheikh kàddu gaa ngoog. asalaamaaleykum wa rahmatulah Chérif boo ko dee xanaa damay jël rek place yaa am sow xam ne nit bu ñu waxee nit ku nite moo tax ñu naan nit ku nite mooy borom xel mu sell def borom xel mu rafet yow mu leer loo leer yàlla ne yow yàlla nga gëm yàlla nga wóolu te lu yàlla bëgguloo ko kon am na fam boo fa tolloo benn bis rek waru tax ba nga teg doomu aadama du ma mënul man de yàlla seede na ne am naa sama benn rakk boo xam ne tailleur la dañuy jéem ba càgg mu ñëw na ma Sougou man ko naa mu ñëw bu desee 3 mois daal ci laay clôturé ndax am ma kenn ku ma jàppale te liggéey bi dafa xaw a métti te li nga xam ne mënoo ko woon am ren am na nu muy demee boo deful ndànk di nga ko fajoo kon maa ngi ñaan ci kàttan bu tabaaraka wa taala ku ci nekk wala boo nekk na nga ci jël li nga attan bu dee chauffeur bi na nga xool ne jullit nga ay jullit nga yàpp kon na mu ne na paas yi nekkoon démb bu ko yokk bu ko wàññi ndax bu keroogee loo ci amu barkeel am na nu muy demee am na ci koo xam ne mi ngi ci biir oto bi xamoo lu mu doon ci yàlla xamoo ndax na nga ko fayee ko ndax neex na comme déet am na nu muy demee boo ko jógee di nga am coono yoo xam ne xamoo foo koy waxee bu dee yaakaar naa tamit commerçant bi yaa ngi nekk ci diggante peese yaakaar naa am na lu ci yàlla wax ci peese kon am na yoo xam ne kilo pomme de terre bu doon jar 400 bu mu jar nga yokk ko ba jël teg ca fanweer wala nangam yooyu yëpp mën naa li mën wax Chérif Aliou Walid am na yoo xam ne daal bu ko tolloo yàlla moo lay gindi yàlla moo nekk sa kanam yàlla mooy nekk sa kanam mooy nekk sa gannaaw nekk sa ndijoor nekk sa càmmoñ am na yoo xam ne boo xoolee yàlla am na yoo xam ne doo ko def ba abadan daay man ndafat am na yoo xam ne doo ko def ba mukk adduna du la ko jaral jarul nga yokk pomme de terre jarul nga yokk soble kon daal Chérif Aliou Walid fii daal na leer ne lu waay def boppam commerçant bi bu defee loo xam ne waru koo def bu liggéey moo ko yàlla la tailleur bi bu jëlee mu gàddu ba jooloo xale yi wala mu jooloo mag ñi ak boobu moom la kon Chérif Aliou Walid wax jaa ngi bëgg gudd maa ngi jéggalu ngeen ba nga bal ma àq ndax dugg ji ndax jël naa place wu am sow maa ngi ziar baax a baax jërëjëf sëñ Cheikh Sougou di la sant di la gërëm rek di rafetlu kàddu yi waaye soxna Fatou Laye bu nu tolloo si bés bu mel ni itam dafa bari loo xam ne dañ koy seetlu bokk na si xale yuy réer yi ma ne ana waajur yi wax dëgg yàlla bés julli moom bu nu si jógee sa ngoon nga ngay commencé dégg loolu di la wax xale yu réer ma ne ndax waajur yee sàggan rawatina nag ren li mu taseel di Covid 19 bi coronavirus bi defe naa ne ku nekk am na noo war a def ak sa doom ba loolu du la dal soxna Fatou Laye lan ngay digal sa mbokk jigéen ñi si wàllu googu kàddu gàngoog. xanaa di kontaanaat rek Chérif ci question boobu nga ma laaj di question bu am importance ci lu jëm ci jour tabaski ak xale yi man je trouve que ni ci waajur yi la. parce que man dama ci am seetlu bu baax a baax dafa am xale yi nga xamante ni dañ naan leen le soir rek ñu solal leen ba ñu jekk bàyyi leen librement nee nañu dañuy ñaani déwénal dëgg la sax man bañuma ko mais man buñ doon yem ci koñ bi rek 2 kër 3 maisons yi nga dendeel sax au moins waaye dañ lay bàyyi ngay jéggi tali bi di dem fu nekk di wër ñoom duñu sax soucier wu ñi ni seen doom génn na ñoom dañuy nekk ci leneen ci li leen lu leen neex man je trouve que ni loolu ci waajur yi la Chérif parce que surtout Covid bii nga wax tamit ni moom la xanaa boo solalee sa doom ba pare xanaa di nga jël masque bi tegal ko te boo ko tegalee masque bi di nga xam ne am na lu xew moo tax nga def ko donc man je trouve que ni tëye xale yi ci kër gi dëgg la bañu ñu sañ-sañ parce que mbégte rek lay doon
bu ñu ngoon jotee nga sang sa doom moom set solol ko yére jàpp ci loxoom bu dee dafa bëgg a dem dugg ñaari kër génn ñaari kër tataawam ñëw toog ak moom ci biir kër gi man je trouve que loolu moo gën a intéressant nga bàyyi ko mu dugg fu nekk le lendemain nga gis télé yeeg rajo yeeg ñëpp di laajte ay xale yu réer te dara waralu ko lu dul sa càggante yow yaayam wala yow papam parce que yéen ñaar ñëpp yéen a nekk responsable yi waaw nañu tëye xale yi ci kër gi nañu tëye xale yi ci kër gi yaa ngi koy yàq ci laajum xaalis ñaan déwénal mooy may ma xaalis man loolu mooy may ma xaalis donc yaa ngi koy yàq ci xaalis te bu dee ci kër gi nga ne ko bàyyil ñaan xaalis te bu dee ay tabaskeek affaire yooyu ñu génn ñaani xaalis ñaan xaalis la yaa ngi koy yàq ci loolu te ba pare yaa ngi koy bàyyi ci mbedd mi ak mbedd mi li mu àndal ak yépp donc man je trouve que ni tëye xale yi ci kër gi moom mooy ëpp solo waaw moo ëpp solo surtout feebar bii nga xamante ni mën nga ko defaal sa occasion tëye sa doom ci biir kër gi ni ko feebar bi moo tax ak leneen ak leneen en tout cas war nañ ci jël rigueur bu bari ci xale yi surtout xale xamul dara waa kañ. jërëjëf soxna Fatou Laye defe naa ni kàddu yi am na solo yàlla nañu ko dégg te topp ko mbokk yi di leen fàttali rek ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite mu lëkkaloo si partenariat ak sunu Kër FM di la première rajo panafricaine di émettre depuis Los Angeles yéen a ngi seen émission société mbokk yi nag waxtu waa ngi nuy bëgg a xocc kon nag du ma def lu dul ñëw rek nag nu yegsi si le mot de la fin daal di tàgguwaale mbokki auditeurs yi damay daal di wëlbatiku rek nag daal di jàkkaarloog sama xarit sëñ Baye Ousmane sëñ Baye Ousmane nag de dama lay bàyyil question nu defaale ko le mot de la fin nga tàgguwaale nag ndax waxtu wi xoj nañu waaw sëñ Baye Ousmane li ma la bëgg a laaj dégg nañu léegi soxna si Niass li mu wax si cër yi nga xam ne dañ koy génne te mu nekk aada bon aada ju rafet la nag bu fekkee loolu rek lañ si jublu kenn fitnaalu si kenn vraiment yaakaar naa ni rafet na waaye sëñ Baye Ousmane yow fi may ñëw ak yow mooy benn bëgg naa nga wax nu leeralal nu xar mi lislaam soxla dëgg si nu jàmmoo ko si bésu tabaski bi nan la war a mel benn ñaar cër yin si war a génne yi nga xam ne lislaam moo digle nu génne ko si yan cër la mooy ñaar ñetteel ba sëñ Baye Ousmane mooy defe naa ni tabaski am na yeneen tur yi nit ñi dégg te xamuñu ko buñ si mënee am quelque tur rek pour nit ñi mën buñ ko déggee mën a xam ne tabaski la ñuy wax dina baax sëñ Baye Ousmane nag nga tàgguwaale mbokki auditeurs yi ak mbokki auditrices yi ndax waxtu yu xaj nañu kàddu gaangoog. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. awalan premièrement yàlla dafa wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha yàlla tegul nit bakkal du lu mën mu dellu ci tabaski ba ni lan yanaala allahu luhumaha wala dimaaha walakin yanaalu taqwa minkum mu ni soxluwuma yàpp wa soxluwuma deret ja seen ragal yàlla laa ci soxla xar bi ñu war a tabaski mooy xar bu mot xar bi nga xam ne pattut laggiwut taxut moomut gémmiñam xasuwut amuli góob noppam daggut geenam daggut daraam daggul xar mu mot xar mu salim bu moto dara manqué wut waaw xar bu am 6 mois tàmbali 6 mois jëm kaw mën naa tabaski waaw loolu booy xar tabaski cër amul ci tabaski benn cër bu am tabaski amut dañ ne danga ko xaaj ñetti xaaj benn bi nga saraxe ko benn bi nga lekk ko benn bi nga denc ko wala ko maye lii lañ ci waay saraxe denc maye waaye cër amu ca ki xam ne kii dañ koy jox par force amut même ki la rendil feesal la soo ko ci fee amutoo tabaski der ba amoo droit jaay ko danga ko am droit maye ko baatu rendi amu ca dara leen na li nga xam ne wax nañ ni nu mu tati cëru war la ci tabaski pour nit amut waaw lu dul li ngay saraxe li ngay maye li ngay lekk wala li ngay denc point loolu mooy tabaski looy def leen lu loolu rek amutoo tabaski tabaski am charte waaw donc di leen ñaanal yàlla di ñaan yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla nañu defal tawfiq defal ñu taysir
lépp lu ci jub ci yàlla la, lépp lu ci dëng ci man la, ci sama ñàkk xam-xam. kon nag ñoo ngi leen di ñaanal yàlla, maa ngi leen di baalu àq di leen baalu àq dox yàlla na yàlla may fekkee ni ngeen déwén bi jeexee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fekkee képp ñun ñëpp ñu yokk ba yëg ko barkal quraan karim. lépp lu wàññeeku ci ñun na doon suñu bakkaar yi ma wàññeeku bi jeexee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. allahumma amin. sëñ Baye Ousmane Sow, kàddu yi rafet na, xam-xam bi rafet na, macha allah. yal na yàlla yokk, yal na yàlla fay. nuyu kontaan di bég si yow Sow, jërëjëf. soxna Aminata Niass, yow li lay laaj de mooy ba cër yooyu nga waxoon tamit aada nu rafetlu ko nag, ni ndax dina rataxal diggante bi si diggante kii sëy ak mbokk ñi muy sëyal, mbokk ki muy sëyal bokk. waaye loolu moom baa tegu na si nit lu mu àttanul, ba ay tuse ki oora ki yeneen yooyu daal baa bokk si yow nag lañ koy laaj. waaw Chérif, waaw am na ci ñoo xam ne ñii mooy loolu, di nga génne joxe, mais boo commencé joxe continuer joxe bi, bul seet ku la gërëm, bul seet ku la gërëmul. sa devoir la, danga ko war a joxe nga di ko joxe. waaw rataxal bi aussi yow yaa war a neexal sa xol, féexal sa xol, féexal sa àdduna, nga bañ a jotee ak ñoom lenn, di kaf ak ñoom, di reer ak ñoom. loo am nga bokk ak ñoom, soo ko amulee aussi nga fa kaf ak ñoom, reer ak ñoom. man de sama principe loolu la, xaw ma nag voilà. waaw may dugg si waat ci kër gi rek, di leen di jaajëfal bu baax, di sant Chérif Al Walid, di sant waa Cap Sénégal naataange, di gërëm yàlla ak yonent bi. lépp lu ma fi wax bu jubee ci yàlla la, su dëngee ci man la. maa ngi leen di balu àq bu baax. jërëjëf, merci beaucoup. jërëjëf soxna Aminata Niass, kàddu yi rafet na te dëggu na, te ni nga tàggoo suñu mbokki auditeurs yi ak suñu mbokki auditrices yi rafet na. waa sëñ Cheikh Sougou, foo ma doon xaar te yegsi wu ma fa, ana tontu ba ma denceeloon te laaj bi yegsiwul. bu la neexee nga génne ko, soo paree nag daal di tàggoo ndax waxtu wi xoj nañu. sëñ Cheikh, kàddu gaa ngoog. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala barakaatu. di jël siwaat rek di santaat buur bi tabaraka wa taala mi nga xam ne mi Chérif Al Walid may nañu ba ñu gisante nii, di ñaan ci yàlla, yal na yàlla yombal lépp. naataange gi nga xam ne mi moo ñu fi dajale, maa ngi ñaan ci yàlla, yal na lépp nekk naat ba àgg ci naataange ga. di ziar ñëpp, di balwaat ñëpp àq. yal na yàlla def ba gisee bi yomb lool, dañu tabaski ci jàmm, yéen ko ci jàmm, yàlla mën na ko, yàlla na ko buur bi tabaaraka wa taala def. ci Al Walid maa ngi laa ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax, di nuyu imam Ousmane Sow, di nuyu Fatoumata Bintu Laay, di nuyu soxna Amina Niass. lépp loo nga xam ne mi xalaat nga ko, wax nga ko, génne nga ko, ñu ñaan ci yàlla rek, yàlla na yàlla nangul lépp ngeen, lépp luñ fi ñaan yàlla na yàlla nangu. maa ngi ziar ñëpp, di jégalu ñëpp, di balu ñëpp ak ngeen baal ma àq, baal naa leen. yàlla na buur bi tabaraka taala boole jégal. Chérif Al Walid jërëjëf, Chérif Al Walid jërëjëf, soppi Seydina Muhammad jërëjëf, sëtu Seydina Muhammad jërëjëf, soppi Seydina Muhammad jërëjëf, jërëjëf. jërëjëf sëñ Cheikh Sougou, di la sant, di la gërëm. tàggoo bi rafet na Sougou, jërëjëf. soxna Fatou Laye, soxna Fatou Laye, ñoo ngi si période boo xam ni wax dëgg yàlla doy na waar. tabaski bi dajeek Covid 19 bi muy lëmbe àdduna bi, di lëmbe réew mi, coronavirus bi, tabaski bi. sunu mbokk jigéen ñi nga xam ni ñoo nekk si waañ wi war a saytu catu xale yi, yow tey boo leen di digal lan nga leen di wax? boo paree nag nga tàggoo rek ndax waxtu wi xoj nañu. soxna Fatou Laye, kàddu gaangoog. xanaa di la jaajëfalati rek Chérif, di la jaajëfalati rek. waaw di wax ni ñu yokk vigilance bi rek ci waañ bi, def ni ñu ko daan defee rek, tey xool set geeg cell gi rek ak xale yi.
di féetewoor di leen raxas ba ñu set rek gën a vigilant daal man loolu laay ñaan tey ñaanaale tamit ñu yokk mesure barrière yi parce que comme nit ñi dañuy dem tabaski ji ci jàmm te kenn ku ci nekk fa nga jóge nga bëgg a delluwaat rek tabaskee fa ñu jël mesure barrière yi rek fonk ko jël masque yi takk ko jël gel yi aussi def ci poche yi ndax yàlla jàppale ñu di ñaan nit ñi rek ñu gën a vigilant ci seen bopp rek ndaxte wax dëgg yàlla comme feebar baa ngi fi te jugugu fi te nee nañ dafa gën a yokku sax nañu jàppale suñu bopp rek jàppale population bi def li gouvernement bi wax waaw nañu gën a yokk mesure barrière yi kenn ku ci nekk def nit ki comme sa bopp waaw ñu jàppalante rek te cet gi gën a bari rek waaw loolu daal laay wax sama mbokk jigéen ñi nañu gën a set rek tey di sant di gërëm rek di wax alhamdulilahi rabbil alamin comme commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin Cheikh Albali di la jaajëfal rek di la jaajëfal di jaajëfal ñi ma bokkaloon plateau bi di imam Sougou imam Ousmane ak soxna Aminata Niass maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di kontaan li ma bokk ak yéen plateau bi te tamit di gërëm mbokki auditeurs yi di leen gërëm ak auditrices yi di remercier tamit suñu président Cap Sénégal naataange di monsieur Abdoulaye Fall di fépp fu nga xamante ni rek bëgg na ko jël mais Sénégal yàlla teg ko ci loxoom mu doxal ko ci barke Baye Laye alayhi salaam maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di la jaajëfalaat bu baax di wax ni émission bi neex na macha allah suñu Kër FM daal wax dëgg yàlla mbégte la di ko déglu moom mbégte la macha allah. jërëjëf soxna Fatou Laye dégg nañu conseil yi te yaakaar naa ni sa mbokku jigéen ñi dinañu ko topp di leen gërëm di leen sant rek muy samay invité sëñ Baye Ousmane Sow si xam-xam bu rafet bi macha allah sëñ Cheikh Sougou si tey gi ak kàddu yi am solo yi macha allah waaye soxna Aminata Niass si leeral bi ak conseil yi macha allah waaye it soxna Fatou Laye si moom it conseil yu am solo yi wax dëgg yàlla nuyu bég di kontaan si ñoom di leen sant di leen gërëm si teewaay bi di leen masawu si jataay bi ndax yombul di leen fàttali nag ni Cap Sénégal naataange la convergence alternative pour la prospérité Sénégal naataange bi président Abdoulaye Fall jiite mu lëkkaloo woon si partenariat ak sunu Kër FM la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles ñu àndoon ak yéen si seen émission société mbokki auditeurs yi mbokki auditrices yi di leen ñaanal jàmm salaam wér mën ak tal ba ngeen fekkee bésu feetu l'islam bu rëy bi di bésu tabaski 2020 di leen wax déwénati di leen tàggu di leen jox dig daje fii ak ayu bés di leen sant di leen gërëm di leen wax jërëjëf jàmm ak jàmm ba beneen yoon incha allah.